barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen agsi na fii si dëkk bu sell bi showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara bis ni ki tey jàpp leen kenn dematul feneen di wuti leneen ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzayni lépp lu gën léppay ak si Touba Diaw Déco ma nga ca yoon wa mbokki Sénégal mbokki Touba lépp lu aju si wàllu lumière électricité meuble pour seen décoration métallique lépp lu jëm si wàllu bois inox ak Diaw Déco fii si Touba 28 jaaxle jeex na da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay mu doon totem branding habillage façade lettrage enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam ñi gën a ràññee ñi gën a bëgg lu baax dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee kon daal mbokk yi ma ne agsi ngeen fii si Touba 28 am nañu ay lumière sur toutes les formes ay nouveautés tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag ay luminaire suspendu luminaire plafonnier si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes waaye nag décoration liñ ci mën ni kenn mënu ko si fii si mim réew ay décoration yu méngoog jamono décoration intérieure ngeen am salle wala salon à manger ngeen am jàkka jumaa ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu bu ngeen amee barabu xasida ñëw leen Diaw Déco décoration chambre espace bu mën a doon lépp lu jëm si wàllu électricité am nañu les grandes marques du monde le grand Ingelec am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewoo kaay nga découvrir sunu ay découpe laser Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg jaratul dem faneen sunu ay machine moo leen di génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mën a doon rampe escalier wala lépp luy travaux sunuy enseignes sont de qualité garantie pour une durée de 1 an si wàllub menuiserie jàppaleen mbokk yi bu ngeen bëggee dressing cuisine américaine comptoir ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib mën ngeen wooti 76 224 44 04 wala 76 726 84 84 Diaw Déco si Touba moo leen di gunge ci lépp luy seen travaux ànd ak personnel bu disponible accueillant xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg moom Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides yàgg fi lool te ànd ak wér leen ñaanal màggalub jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci barab bi ñu leen baaxoon nuyu muy résidence Cheikhul Khadim kër mag moom fi jàkkaarloog jumaa ji ñuy fàttali nag ne tey jële bisub gaaw di juróom-ñeenti fan ci safar atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci ati gàddaay gi waaye war a tolloog nag le 26 août 2023 ñu ngi fi nag ci jotaay boo xam ne jotaayu commission yi ci diwaan niñ ko faral di defee commission bu nekk ñu jël ko xool lañ ko saytuloo ak lañ koy liggéeyloo ci biir diwaan mu joxe ci ay explication la cay rôlam ak nam koy doxale ak ña ko ciy wettali ñu ànd kook moom ba fu waay mën a nekk mën koo teewlu yéen a ngi ko ànd ak seen télévision Al Khadimiyyah TV bi nga xam ne yéen a ko tàmm kon dañuy wax rek ne ki ñu war a seqal jotaay bi mooy Serigne Abo Souhaïbou Gaye di sëtub Cheikh Abdoulahi Gaye Njaareem moom la ñu fas yéenee seqal jotaay bi moom moo feggoog ñun nii ci wetu càmmoñ xam naa dañ koy jox mu nuyoo ci micro Al Khadimiyyah ñu soog a sóoboog moom ci waxtaan wi Serigne Abo asalaamaaleykum ñu ngi lay nuyu di la siyaare. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidil anam sayyidil awwalina wal axirin muhammad nabi lumil makkin wa ala alihi wa sahabati tayyibina tahirin asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu mbokkum daara mi ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax di la jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ba weer wi teroog léegi yaa ngi ci ñu di ko ànd ak diwaan ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay waaw kay jërëjëf. tubarkalla sëñ Abo daa mel ne nuyoo yi am na solo tënku na itam tegu na ci xam-xam xam naa bu ñu la doon laaj commission bi nga xam ne moom lañ la féetale muy commission supervision léegi bu ñu la doon laaj commission boobu noonu ko mën a waxee ba ñu mën ko xam. waaw sang commission boobu de bu ma la doon leeral daanaka buñ tuddee superviseur rek mën nañ ne mooy commission bi nga xam ne mooy saytu liggéeyu commission yi daje ci biir kër gi yëpp ci fukki commission yi ak ñaar commission bi nga xam ne moom lañ féetewoo
muy superviseur boobu bu sensible la ndax moo liggéey bi ñuy def ci kër gi daal lépp luñ fiy def commission boobu moo koy saytu lépp lu fi dib liggéey rek wala loo xam ne nii sëñ bi sàkku na ci commission yi jàllale ko ngir dalal gani Serigne Touba yi ñëw ci bis bi loolu mooy suñu péete man ne ca bopp ba maag ku ñuy wax Serigne Demba Maam Ndiaye moom it muy kenn ci sëti mag ñi ak Serigne Mbacke Fall sëñ Mbacke Fall moom it mu bokk ci commission boobu secrétariat moo yor secrétariat d'abord di ku jàmbaare ci liggéey bi ndax li ñuy absenté bari na lool waaye li ëpp ci liggéey bi daanaka moom Serigne buñ ñëwee dañuy defal compte rendu rek ndax temps bi moo ñu ko mayul liggéeyal sëñ bi moom daa yemul ak dara waaye dañoo yor beneen liggéey boo xam ne it liggéeyu administration la kon de présence bi des fois nga absenté mais bu amee du ci feeñ ndax am nañ secrétaire ci it sëñ Mbacke Fall mi nga xam ne daanaka moo yor secrétariat lu ci baree bari daal moom moo ci liggéey boobu moom moo ko yor waaw xam naa loolu daal mooy liñ ci mën a gën a leeral. Sëñ Abo am na solo leeral bi macha allah tegu na ci xam-xam ni ñu ko waxee woon itam waaye rôle boobu ñu la joué loo nag nga xam ne day mel ne kenn képp da ko dul xaw a mën kon day mel ne liñ naan lu kenn mën mbooloo moo ko dax kon day mel ne nosu gi ngeen nosu yéen waa diwaan ba nga xam ne ni tey ku ñu dénk ab commission boo fa nekkul day mel ne yaa nga fa nga xam ne rôle yi dafa sokkorloo loolu secret bi lan la loolu ci mën a indil ci jubóo googu ak bennoo gi. sang loolu de daanaka bu ma ko doon wax dama naan lépp yëfi sëñ bi la rek ndax lépp a ngi tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi ca liy diwaan xañ na dañ ciy jaaraat waaye bokk yu bari jaar nañ fi leeral lan mooy diwaan ndax diwaan benn pàcc la goo xam ne dañ koo jëlee ci daayira bi nga xam ne moom la ñuy wax Touba li Abdul Muridin Sadixin nga xam ne daayira boobu moo lëkkale sëti mag ñi àndoon ak Serigne Touba ñëpp di ñu leen di waaye seex si seeni sët buntu kër gu nekk rek jël nañ fa kenn ci njabootu ñooña ndax ñun tey teewaayu njabootu Sëñ Abdou Jimbi Gay lañ fi teween liggéey bi it ñun ba ñëwee maa ngi jiital li waroon a jiitu ci wax ji ndax bi ma nuyoo rek dama waroon a ziyaare waa ahlul quran ndax tey man sama maam bu ma ko doon wax dama naan loolu la ko sëñ Touba doon liggéeyloo ci tool bi kon ñun bu ñëwee waaye alhamdulilahi rabbil alamin ndax sama rakk ga ca daara yi kaamil ma ngi ca daara ja man maa ne nii ci wàllu superviseur kii bi waaye moom sama rakk ci boppam ma nga ca daara ja daara yi kaamil kon cërub sëñ Abdou Gueye moom ba tey feeñ na foofa kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax bala maa sori ci foofu it maa ngi profité man cee nuyu ñi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ jiite liggéey bi tàmbalee ko ci sëriñ Bass Abdou Khadir Mbacké di koy ñaanal sëñ Bassum sëñ Abdou Khadir suñ borom may ko fan wu gudd ak wér ndax liggéey bi wax dëgg yàlla at mu jot mu wane ci pëstéefam ak bëgg maamam ak bëgg yoon wi ak taalibe loolu moom mën nañ ko cee seedeel buñ jàllee ci loolu ñu toftal ci ki nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp di sëriñ Abo Mbacké sama turandoo ñoo bokk turandoo maak moom sëñ Aboom sëriñ Ahmadou Mbacké moom sëriñ Chouaïbou Mbacké ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax di ko ñaanal léegi rek laa jóge ci moom doon ko ziyaare ñu ngi koy ziyaare di ko ñaanal bu baax a baax ndax liggéeyam ci diwaan lu fes la moo dañ naan peccum gone bu neexee mag ñaa jàpp ca wagg ya looloy dëgg ndax moom liggéey bi lépp moo ñuy jàppale bu baax a baax ci liggéey boole ñoo kenn koo xam ne kenn la ci ñun muy sëñ Modou Amar ndax sëñ Modou Amar mooy premier adjoint coordination bi moom moo fa la féete ca moom daanaka mën naa ni la ni ma xamee sëriñ Abdou Karim Seck mi nga xam ne communication la féete noonu laa xamee sëñ Modou waaw kon ñunu neen la rek ñi fi daje ñëpp daal ay taalibé sëriñ Touba lañ yoo xam ne ànd bu yàgg la ndax ca maam ña la woon ca maam ña ca buñ tuddee maam ña rek moom dat bu yàgg la jóge fi di bàyyi ba mu agsi ci ñun ñu ànd di liggéeyal sëriñ Touba lii mooy li ñu dajale ci kër sëriñ bi ba tax ñu féetale ñu it pàcc gi xam naa bu ñu demee ba ci kanam leneen loo ci bëgg rek dinañ la ko leeral jërëjëf. xam naa bu amee lu ñu fàtte na xam naa jotaay bi dina tënku ndax li ñu la doon laaj rek mooy rôle bi nga xam ne ni moom ngay exercer ci biir diwaan wax nañ ko ci tàmbali gi muy rôle supervision nga nekk président commission supervision éléments yi nga ko àndal tam ñu lay jàppale ci liggéey bi ba boo fi nekkul du feeñ lim nga ko léegi nag boo paree li nga xam ne moom ngay jànkonteel ci ay jafe-jafe ndax saa bu ñu la dénkee ab liggéey du ñàkk jafe-jafe du ñàkkit nga am ci réussite boo xam dana sedd sa xol rapport yi bu ngeen paree da ngeen di woote waat réunion teg rapport yi jébbale ko wala nan la loolu di doxee fii ak màggal gi mat. waaw loolu moom saa su ne noonu lay demee waaye ndax ñun suñu liggéey benn panub safar
ba fukki fan ak juróom yi la comme ni ko sëñ bi taamoo woon nga xam ne bu weer wi teroo rek bu weer wi feeñee rek diiwaan ci boppam seenub liggéey day daat tàmbale fii ci kër gu mag gi ba bisub fukki fan ak juróom yi ci la ñuy dajeeg sëñ bi mu ñaanal ñu yeewi ñu kenn ku ci nekk nag dem màggale sa kër ci sa njaboot li ëpp na ñun ci suñu liggéey daanaka bu ñu sëñ bi ñaanalee teewul réunion yi nga xam ne da ciy topp waa Touba li Abdul Muridin di ko def dina fekk diwaan ci boppam ñoom def seen réunion d'évaluation nga xam ne màggal gi day ndax bis bu ñu paree ci le 15 bi bu ñu ñaanalee rek ñu ngi waajalaat le 15 bu déwén ca la ñuy tàmbaliwaat suñu liggéey kon loolu mënut a ñàkk ndax kenn ku ne da ngay def rapport ci rapport yi ci man lay jaar commission bu ne ka jiite commission ba dinañ dem saytu lañ ko jox ak nañ ko koy defloo ndax magaca su fekkee ni loolu magaca moom lu muy bind la bu accès kon sëñ Abo kon ndekete diwaan du loo xam ne rek dañuy nekk bañ ne taafe weeru safara ngi nii rek gars yi ku nekk bàyyi ko fa nga bàyyi ko ñëw waaye day liggéey boo xam ne kon ndekete at mu jot ñu ngi koy waajale atum déwén. at mu jot ñu ngi koy waajale atum déwén comme noonu nga ko waxee ndax fi mu ne neexu la xuma nu ma la ko mën a leerale sax ndax pas-pas bi nga xam ne nii diiwaan am nañ ko di xeeñtu fa maam ña jëloon fa maam ña tegoon seen i tànk ndax ñun xëy na mënuñu faa teg suñuy tànk waaye gët yi moom du ca jóg saa su ne ñu ngi jël suñuy bët di ko teg ci doxinu mag ñi moom kenn du ñoom li ñi sëñ bi ñàkk ni ci sëñ bi bokkul noonu la buñ doon tudd mag ñi noonu lañ leen ci bañ a boolee ndax sëñ moom bokku ci mag ñi it noonu la demee kon ñoom liggéey bi ñu doon liggéey ci keppaaruk sëriñ bi ca lépp doonoon ak pësteef goo xam ne nii tey ñun jariñ nañu ndax ñun ñi kenn ku man di doon ci ñun rek ñoo ngi génn ci biti gis ku weex tàll ak bi jaaw jub ñu sumil ñuy daal ca loolu sëñ Tuubaa tax kon liggéeyub sëñ Tuubaa ñun amuluñu ko app amuluñu ko waxtu amuluñu ko saa waaw saa su ne ñu ngi ci fi mu ne màggalug déwén ci biir ñu ngi ci biir liggéey bi waaye ñu ngi waxtaanee bu déwén nan lañ ko war a kii ndax faay yi ñuy gis ci mu dal ñu ren dañuy fexe ba du répété wu ëllëg ci li ëpp ci noonu la demee li ëpp ci loolu noonu la demee fi mu ne lu baree bari waaw fi mu ne lu baree bari mi ngi feeñ ci kër gi nii waaye du luy répété wu du erreur buy répété wu wala leneen de passage maa ngi félicité ku mel ne ki yor sécurité bi muy sëñ Malick Ndiaye ndax moom ba léegi sax tooguñu wax man ak moom ndax moom it laaj na commission comme ni ñuy defee commission yëpp mais gis nañ sécurité bi ci biir kër gi ndax daanañ gis at yi romb daana am sorxo yu bari des fois nit di déclarer lu réer wala leneen ak leneen waaye loolu wàññeeku na bu baax a baax fi mu ne daal moom wax dëgg yàlla ñoo ngi sant bu baax a baax ci liggéey bi gan ñi ñu ngi ñëw di dem ku ñëw boo ñëwee ñu dalal la niñ la war a dalale boo waree àgg ci sëñ ba am na ñu lay yóbbu ci sëñ ba nga dem ziyaare boo noppee lépp lu war daal ñu ngi koy def ci kër gi loolu rek mooy li am solo waaw ci lépp moom ñi koy def ñu ngi nii ñu ànd ak ñoom liggéey bi waaw amul kenn ku ci absenté ba sa absence feeñ ndax sa li ngay jéem naan da nga koy def am na ko la ko dàq fukk ñu la ko dàq ñu ngi sa ginnaaw di xaar yow nga am tuuti loo kii rek ñu taxawaayu yow daf ci loo xam ne day faw sax yow sa njort ndax xalaatoo woon ni liggéey bi dina àgg fii commission bi ñor man xam nga daanaka boo seetee bu ñu ne superviseur moom daanaka mën nga ni moo ëmbul lépp ndax commission yëpp lay saytu waaye liggéey bi ndax foofu bu doxul rek dara doxul foofu moom bu doxul rek dara doxul waaye li ci gën a faw xasu njort mooy daara ja saa yu ñu xëyee limub kaamil yi ñuy jàng juróom yi ñuy jàng nga xam bu ñuy àgg ca bisub yeewi ba dinañ am lim bu toll ne li sëñ bi dundoon ci saayir at mu jot muy jo waaw teg ci it ay limi xasida yoo xam ne nii ndigal la tey rek ci suba bi ma ñëwee sëñ Mbàkke ngi may jox liste boo xam ne ma ngi may wax limub xasida yi nga xam ne daara ji dañ koy soxla ak leneen nga xam ne lu ci nekk dañ koy topp muy jaar fa mu war a jaar ba loolee ñu jot ca kon daal ñoo ngi sant bu baax a baax di ñaan ci barkib Serigne Touba ngërëmal sëñ bi rek ndax loolu dong mooy li ñu fi bàyyi loolu rek la ñuy sàkku it ñoo ngi ziyaare bu baax. tabarkalla kon mbokki talibé yi sant nañ bu baax a baax ci jotaay bi ni mu tëddee ndax day mel ne ni ñu ko waxee rek tey commission supervision la ñu àndaloon ànd ceeg jëmm ju tedd joo xam ne ci sëti mag ñi la bokk muy sëñ Abo Madiyana wala sëñ Abo Soye bu Gaye di set ci Cheikh Abdoulahi Gaye Ndiarème
waaye nag mu taxaw fi taxawaay boo xam ne taxawaayu membre ci diiwaan def fi lu am solo ci ay kaddu wane ne rek moom it matt gi ñu ko jox ak matta mi ngi koy saytu bu ñu boolee matt yëpp nag mu diw say fu ñu ko ne bëcc rek mu ànd ak ngërëmul sëñ Tuubaa yàlla nañ ci dajeek moom. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax ci jotaay bu tedd bi nga xam ne baaxoo nañ koo am ci waxtu wi saa bu waa diwaan xëyee rek ba def liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci résidence Cheikhoul Khadim ba am waxtu woo xam ne bu ñu ci yàggee dañuy def li ñuy tuddee bindub diwaan tey nag ñu fas yéene koo ànd ak sëñ Habiboulahi Dia di setub sëñ Mor Dia Layaabe waaye nag ñuy fàttali ne tey ji la bisub gaawu war a toll ak juróom-ñeenti fan ci safar atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci ati gàddaay gi léegi ñuy wax ne rek kon bind bi tey mi ngi war a jëm ci ndénkaane boo xam ne mi ngi tolloog li sëñ bi dénkoon soxna Penda Diop moom la sëñ Habib bu fas yéene indi tey ngir baaxee ko mbokki taalibe bi nga xam ne ñooy teewlu ñu maase déglu ko bu ko defee bu nuyoo ba noppi rek ñu soog a sóob ak moom ci li nga xam ne mooy temu tey bi incha allah sëñ Habib bu alxadimiye ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci jotaay bu tedd bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Ibrahim auzu billahi samil alim min charri sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaatu wasalaamu ala nabiil hadi al amin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision bi mag bii di alxadimiya TV ñu ngi leen di ziyaara nekk ak yéen fii ci résidence Cheikhul Khadim gi jàkkaarloog jumaa ji fas yéene ànd ak yéen ci seen bind boobu ñuy wax bindu diiwaan incha allahu taala. alhamdulilah sëñ Habibu daa mel ne kàddu yi am na solo nuyoo bi tegu na ci xam-xam léegi nag liñ ci toftal rek mooy sóobu ci li nga xam ne mooy temu tay bi ñu jëloon xasida gu ñuy wax jawaabu soxna Penda Diop sëñ bi jëmale ko woon soxna su bàyyi taxam muy soxna Penda Buya Diop nga fas yéene see dikkin woo xam ne képp kuy dégg dana xam ne lii waxi sëñ Tuubaa la waaye comme ko déggaloon it am murid saadix la woon loolu ñu ci fas yéene indil incha allahu taala ñu maase teewlu la. jërëjëf sëñ Ibrahim jawaabu soxna Penda Buya Diop nga xam ni sëriñ bi moo ko ci dénkoon soxna Penda Buya nekkoon soxna sëñ Mbàkke Kajoor di waajur ci sëñ bi ndax sëñ Mbàkke Kajoor rakki Maam Mor Anta Sali la ndax ci wax nañ ni ci lu ñu miin sax moom rek la sëriñ bi daan wax sama baay bu masaan wax sama baay dañuy xam ni sëñ Mbàkke Kajoor lay wax Maam Mor Anta Sali sëriñ bi xaadi Maam Mor Anta Sali la ko daan ëpp lu mu ko daan wooyee mu defoon benn jawaab boo xam ne nag wasiya sax ñu bari moom lañ ko gën a xamee ndax boo xoolee bayit yi xañ na mën na nekk jawaab waaye wasiya lay gën a nuru ndax ndénkaane la boo xam ne sëriñ bi daf koo def jëmale ko ci soxna Penda Buya Diop bu ñu xoolee nag bala ñuy dugg ci biir bayit yi dëgg sëriñ bi dafee def li ñuy wax maanaam sikrul juzu xoblul kullu maanaam tudd dara waaye jublu ci lépp généralisé sëñ bi dafa tudd soxna Penda Buya ndax ci moom la ko jëmee waaye dafa mel ni dafa def Sénégal jigéen yëpp ñu nekk ay soxna Penda Buya ma xam dénkaane bi ñoom ñëpp mën nañ koo jariñoo bu ñu xuusee ba ci biir sax dinañ xam ni waxuma la mu yem ci ay jigéen waaye ñun góor ñi sax am na ci loo xam ne sunu cër la boo xam ne war nañ koo jël ci dénkaane bi nga xam ni sëriñ bi dénk na ko soxna si bàyyi taxam boobu di soxna Penda Buya Diop incha allahu taala. kon xam naa dañuy def rek loolu soobu ci incha allah sëñ Habibu kon ñu fas yéene taataan rek fas yéene déglu incha allah. ok jërëjëf sëñ Ibrahima ca kaw bopp bi sëñ bi lu muy def lu ne day am tarjumaan maanaam day am loo xam ne moom la koy ubbee ndax sëriñ bi boo xoolee bismillahi rahmaani rahim xaala la wax ata taalibullahi wa rasuluhu arraji minhuma arida wal xubul loolu la sëriñ bi wax mu ni ndax jawaab bi dafa bokk ci mbind yu njëkki sëriñ bi boo xoolee ni sëñ bi bindee foofu sax ak yeneen xasida yi nga xam ne si nii bi mu jógee ci géej gi la dañoo wuute xaj na nag loolu xaal bu sëriñ bi toll la ba tax muy bind noonu mu ne ki nga xam ne mi ngi yaakaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak boroomam ak nangub liggéeyam kon mu mel ni kon foofu xaal boobu la sëñ bi tolloon waaye bi mu jógee ci géej gi waxeetul noona ci tarjumaan yu bari sëñ bi waxeetul noona ndax booba xam na ne li muy liggéey suñ borom nangu na ba pare fee nag mi ngi naan maa ngi yaakaar suñ borom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nangul ma sama yéene ji mi def nee na yuus yi may dénk kon mën nañ ko tudde wasiya may dénk nee na muridatuhu kon laata soxna bàyyi tëx bi ñëw soxna Penda moom ab taalibe ma ndax dañu muridatuhu waaye da caa teg sawjatu ammihi di soxnas bàyyi taxam muy soxna Penda Buya Diop xafarallahu lana wa laha mu ne yàlla na ko suñu borom jëggal nuñu nit
kulla san bin waxoob bépp bàkkaar ak lépp loo xam ne si ni day waral ñëgg-ñëggi xol bu ëllëgee yàlla na ko suñ borom fegal. mu ñëw nag ci wasiya bi sëriñ bi ne ko alayka bi sabri wa taqwa rabbuki maa ngi lay dénk muñ ak ragal suñu borom bi subhanahu wa taala ndax ragal yàlla mënta sotti mukk te lay taayewuñ ko muñ moo tax sëriñ bi ne ko maa ngi lay digal muñ ak ragal suñu borom subhanahu wa taala waaye nag loolu na nga ko def fi sirri wal jahri fa yaxfir laki boo ko defee ci nëbb akuk feeñ dinañ la jéggal mbooleem say bàkkaar nga xam ne ragal yàlla gi moom mën nañ laa bañ a gis rek ci saahir si ñu jàpp ne ko ragal yàlla nga masaxar bi feeñ fekk la ca biir moom tuwaarikàlla kon li ci biir ak li ci bitti nañu woote nga xam ne suuf si bu setee ci kaw daal li sëñ bi jubla wax buñ ko wëlbatikee biir gën na mel noona lépp doon loolu set mu tekki ne ko duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li si waa rachadi mu ne ko na nga sax dakk ci tuub ak farlu ijtihaad mooy farlu maanaam góorgóorlu ci ndénkaane yàlla yi mooy ijtihaad nee na wala tamili li si waa rachadi bul jëng jëm ci lu dutuk njub nag bul jëng jëm mukk ci lu dut ak njub mu ne ko duumi alal xumuuli wa tasatturi wal tax fi di sawdake dahran tashkuri mu ne ko na nga sax ci sëmbërtal sa bopp maanaam mooy woyafal sa bopp bañ a diisal sa bopp nëbbu wa tasatturi ak suturaal say cër maanaam muuru tasattur mooy sitaar nga xam ne maanaam nit ki bu njëkk dañuy wax ni ci kalimatu tasattur ci la li nga xam ne moom la naar yi di def léegi dikk mooy seen hijaab yi xam dañ koy wàcce ba muur seen bëri waaye sëñ bi dañ ko na nga sax ci sa bopp ak mu nëbb say cër maanaam suturaal ko wal tax fi di sawte ki lu am solo wal tax fi di saw dëxëran tashurki mu ni na nga sax ci suufeel sa kàddu ndax alxuraan na ni in ankara aswaati la sawtul xamir baadi bi yàlla gën a siib ci baadi mooy baatu mbaam léegi lu ko waral mooy foo tool di ko dégg loolu sëñ bi ni ko woon na nga suufeel sa kàddu rawatin nag bañ xamee ni jigéen làmmiñ wi awra la sëñ bi ni ko na nga suufeel sa kaddu boo ko defee yii ma la dégale sëñ bi nee na kon day da nga sant diirub jamono sant lay nekk ci yow mu ne laa tansuri maa dumti xayatan ila xayri la si taxliluhu xadin jala mu ne ko féeg yaa ngi dund bul xool mukk ci ludul li suñu borom tànn tamit li gën li nga xam ne si ni ila xayri taxliluhu xadin jala li suñu borom feeñal setal ko ak taxlil mooy loo setal loo xam ne si ni lépp lu ci waroon a nekk pakk dindi nga ko ba mu set sëñ bi nee na ko diirub jamono bul xool ci lu dul loola mu ne ko wajtani bi alxiibata wa takabura wasbati sukuta wa tasabura sëñ bi nee na ko na nga moytandi ko bu baax alxiiba jëw wa takabur ak rëy-rëylu wasbuti na nga saxal as sukuta noppi wa tasabura ak muñ nga xam ne kon gàttu làmmiñ ak muñ la ko sëriñ bi ñaari yoon ñëw na ci muñ ñëw na ci ñaari yoon it gàttu làmmiñ ñëw na ci biir bay di kon mel na ni loolu ñor na sëriñ bi ci wax gum ko wax nga xam ne loolu kon xaj na soxna Penda la ko sëñ bi jubla wax waaye ñun ñëpp dañu dugg ci biir ndax gàttu làmmiñ ak muñ moom muy góor muy jigéen ku ko saxoo rek mucc waaw mu teg ca ni ko wàccana bil kasiba wa riyaa wal ujba wa sumata wal baxdaa na nga moytandiku al kasiba waxi neen te sëriñ bi nee nanu wa tarkuna al kasiba yaa ixwaani xayrun min tilaawatil quraan yi alquran jàng ko farata la ndax dañ wax ni bu ko ñii dee jàng wàcc nañ ci des waaye bu ko ñëpp bàyyi am bàkkaar kon farata la te sëñ bi nee na bàyyi nar moo gën jàng alquran sëñ bi ne ko kon na nga moytandi ko di wax ay neen war riyaa ak ngistal jëf joo xam ne da nga koy jëf te yàlla rek taxut wala ujbu ak yéem sa bopp ci dara maanaam nit koo xam ne lu muy def rek da ciy gis boppam maanaam li ñuy wax ma ngoog naw sa jëf wa suma maanaam suma sax mooy naw sa jëf moj bu mooy kuy gaaw a gis boppam ci dara ma ngoog waaw suma nag mooy naw sa jëf misaal maanaam nga ñëw ñu ne la man damaa guddee tëdd biig ndax damaa fanaan ci kurus xam nga kurus baax na la nga ci def lu baax la waaye naw nga ko ba tax na yaa ngi koy seere faneen kon loolu sëriñ bi dañu koo tere. kon loolu mooy wax baat bi ñu wax déggtal. ma ngoog dañu koo tere. wal baxdaa ak mbañeel la ko sëñ bi jeexale mbañeel bul bañ kenn
xam nga am na benn saxaaba boo xam ne si ni dafa toog ba mu yàgg yonente bi mu jóg yonente bi daal ne ku bëgg a gis nitu àjjana xoolal kee am kenn ci saxaaba yi ku ko topp ba àgg këram waa ji dugg mu fëgg mu ubbil ko mu ne ko damaa laa bëgg a doon saggan ñetti fan mu ne ko bismillah bi ñetti fan yi matee bi mu ñibbi ci gàttal mu ne ko li tax ma def fi ñetti fan yonente bi daf ni woon ku bëgg a gis nitu àjjana na la xool te man gisuma lenn looy def loo xam ne ñun ñu defuñ ko ñun bañ na ko ba fajar gi sax maa lay njëkk a jóg kon lu waral yonente bi wax loolu ci yow mu ne ko yonente bi daa baax rek li tax mu wax ko day xawma ko waaye leer na ma de ni mosuma fanaan guddi goo xam ne lenn luy nuru toq mbañeel wala fépp suufu mbañeel am naa ko jëmale ko ci jullit ñi waaj na ko kon ci nga amee li nga am sëriñ bi nag loolu la ñu teree albaxdaa bañ benn jullit waaw mu ni wasbati sidq maal ixlaasi wa nasa tasrif bil ixtisaas sëñ bi ne ko na nga sax dakk ci dëgg waaye nag maal ixlaasi ànd ak sellal xam nga dëgg am na solo lool waaye sellal da koo gën ndax fi ne boo dee doon koy wax kotu dëgg te doo sellal bu yàggee nga wax dëgg te kenn du la gëm moo tax dëgg gi li muy am solo sellal gi moo tax sëñ bi daf ko booleeg waawul maaya ñi jàng luga arab xam nañ lan mooy waawul maaya as sidqu maal ixlaasi maaga sax la indi maa maal ixlaasi ànd ak sellal sëñ bi nee na boo ko defee wa nusxi tasfur bil ixtisaasi tasfur mooy da nga tonu maanaam sëñ bi bu waxee da nga tonu mooy da nga am lu la ëpp ci lépp lay wut waaw ma ngoog rekk sax mu ni wala turumi taatallahi bila taati sawjika taqi silon la mu ni sëñ bi ne ko bul yaakaar mukk nag topp yàlla ci lu dul topp sa borom kër bu sell bu ragal yàlla boobi bu ci yaakaar ak kawe mukk ci topp si yàlla ñàkk topp sa borom kër bu sell boobu borom kër bu ragal yàlla ndax laa taata li maxluqin fi maasiyatillah mbindeef moom kenn du ko topp ci lu ak mooy yàlla waaye nag bu la yàlla dénkee borom kër bu mooy yàlla bu ragal yàlla sëriñ bi nee na boo toppee yàlla te toppoo ko sa topp amul njariñ kon liñ ciy dégg mooy boo ko toppee tamit mel na nga topp nga yàlla ngoog ci sëñ bi sax dana ko ndax daf ne ko wal taalami anna jihaada niswati fii taatil azwaaji duna miryati nee na nga xam ni jihaad ak ni mu foore ak ni mu rëyee ci lislaam nee na ko jihaatu jigéen ñi seen jihaar mooy topp seen i borom kër soxna yi seen jihaar mooy topp seen borom kër mu tekki ne ko xayduma sawjun radi an sawjatihi radi an harabuha bi ni'mati nee na waxtu woo xame ni borom kër gërëm na soxnaam suñ borom day daal di gërëm dutu laaj dara waaye mu ne isaa lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anhu sarmada mu ne waaye nag sa borom kër bu ragal yàlla boobu bu la gërëmut mënoo góorgóorlu ba am ngërëmul suñ borom mënatut a ne faw rek ngërëmul kee ñëw ngërëmul suñ borom toog ca topp waaye bu ngërëmam ñëwul rek nee na loo góorgóorlu mënoo dajee ngërëmul suñu borom bi subhanahu wa taala mu teg ne ko wal taalami bi anna kullama sadar li xayri wacci si jaali fahdar mu ne ko na nga xam ni lépp loo xam ni am na wala mu xew te maanaam jëmmi yàlla taxut nee na loolu xëdër la ak neen la pënd bu naaw la lépp loo xam ne jëmm da koo def te yàlla taxut suñ tuwaa ne loolu naaw luy naaw lay dem la doo ca jëlee dara mu ne vaalami na nga xam annahu la yanju ahadan min asabillahi xata yatruka arbaata ashyain mu ne ko na nga xam ni kenn mënta mucc ci mbëggalum yàlla lu dul dafa bàyyi ñeenti mbir muy ñeenti mbir yu mat a bàyyi xel yoo xam ni góor ak jigéen ñoo ko yemale sëriñ bi nee na kenn mënta mucc lu dul dafa bàyyi ñeenti mbir bu njëkk bi alkazibu waxi neen mooy nar kibru rëy-rëylu wal buxlu nay wa suu sanni ak ñaaw njort ñeenti jikko yooyu sëriñ bi nee na fekk dindiwun ko suñuy jëmm mënunoo mucc ci mbëggalum yàlla la wax ndax dañu ko fan la mi annahu naka moom laa yanju ahadun la wax xam nga ahadun kon góor ak jigéen ñëpp dugg nañ ci min azabillahi kenn mënta mucc ci mbëggalum yàlla xataa yatruka an arbaati ashyan lu dul dafa dañ ci ñeenti mbir muy ñeenti mbir yooyu kazibu kibru buxlu suu zanni ay nar rëy-rëylu nay ak wax safaan ak ñaaw njort yooyu mooy yi sëriñ bi dénkoon muritam boobu di soxna Penda Jóob di tamit soxnas Baay Taxam ndax sëñ bi noonu la ko waxee sama taalibe waaye di sama soxnas Baay Tax moom mel ni sëñ Ibrahima buñ ciy jàngat dafay mel ni ñun taalibe yëpp sëriñ bi faggul nañu loo xam ni
dinañ xam naka la ñuy nekkee ci suñu kër yi naka la ñuy jëflanteeg soxna yi naka la ñuy jëflanteeg suñu borom kër yi loolu lépp sëriñ bi fàggul nañu ko waaw. kon sëñ Habib waxtaan yi am na solo tënku na te tegu na ci xam-xam saraabe itam macha allah leer na ci képp koo xam ne yàlla jox na la ak dégg ay ñaan suñu borom dolli ñu dégg ak topp waaw ñu bàyyi la rek nga def ay kàddu yu tàggatoo bu ko defee ñu soog a yëkkati jotaay bi incha allah. waaw xam naa kàddu yu gàtt lay doon de mooy ñu góorgóorlu rek bu baax te wasiya bi damaa wax ni dañ ko waroon boole ci maanaam def ko ci dugal ko ci système éducatif u Sénégal maanaam ci école yi dañ cee waroon a dugal wasiya bi gone yi jàng ko ñu tàggat leen ñu màggaale ak moom ndax defaru góor ak jigéen a ci nekk xaj na jigéen la ko sëñ bi jëmale woon waaye góor ak jigéen ñoo ci mën a defaru kon ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ci ndénkaane yi sëriñ bi ca gën cee ne di sant nag ak gërëm bu baax a baax Alxadimiya TV ndax gis nañ seen taxawaay ci bañ tàmbalee diwaan bi ba léegi Pastef bi yitte ji ak professionnalisme gi ci nekk gis nañ ko bu baax dañuy ñaan suñu borom gën leen a kàttanal ci barkeb sëriñ bi te taxawu leen ba lépp lu ngeen yi séentu ci site bi rek suñ borom defal leen ci lu kawe seen njort di la sant yow sëñ Ibrahima bu baax a baax ndax gis nañ taxawaay bi bu baax di ñaan suñu borom sàmm la aar la yàgg ñi nga àndal ñëpp muy technicien yeeg sëñ Bukkan tamit nekk ci caméra beeg ñoom ñëpp ñi ngi leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon mbokki taalibe li moo nekkoon seen jotaayu bindub diwaanu tay bi ñu àndoon kook sëñ Habibulahi Dia di setu sëñ Mor Dia Layaabe loolu nag moo doonoon ndénkaane bi nga xam ne indil nañu ko ci sara bu leer naññ boo xam ne képp ko amuk dégg rek mel na ne for nga fi loo xam ne fii ba màggalu déwén mën nga ko def ab yóbbal ñi ngi ko baaxoo di ko ñaane balaa ñuy wàcc suñu kàddu rek mooy lépp lu fi rot ci xeeti yëngutu wala lu ñuy lëggéeyale sëriñ bi noonu ko dugalal moom Ahmadul Xadim ci raafaxtu fi xidmati tawfiixa xaalixina wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen agsi na fii si dëkk bu sell bi showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara bis ni ki tey jàpp leen kenn dematul feneen di wuti leneen ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzayni lépp lu gën léppay ak si Touba Diaw Déco ma nga ca yoon wa mbokki Sénégal mbokki Touba lépp lu aju si wàllu lumière électricité meuble pour seen décoration métallique lépp lu jëm si wàllu bois inox ak Diaw Déco fii si Touba 28 jaaxle jeex na da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay mu doon totem branding habillage façade lettrage enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam ñi gën a ràññee ñi gën a bëgg lu baax dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee kon daal mbokk yi ma ne agsi ngeen fii si Touba 28 am nañu ay lumière sur toutes les formes ay nouveautés tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag ay luminaire suspendu luminaire plafonnier si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes waaye nag décoration liñ ci mën kenn mënu ko si fii si mim réew ay décoration yu méngoog jamono décoration intérieure ngeen am salle wala salon à manger ngeen am jàkka jumaa ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu bu ngeen amee barabu xasida ñëw leen Diaw Déco décoration chambre espace bu mën a doon lépp lu jëm si wàllu électricité am nañu les grandes marques du monde le grand Ingelec am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu kaay nga découvrir sunu ay découpe laser Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg jaratul dem faneen sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mën a doon rampe escalier wala lépp luy travaux sunuy enseignes sont de qualité garantie pour une durée de 1 an si wàllub menuiserie jàppaleen mbokk yi bu ngeen bëggee dressing cuisine américaine comptoir ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib mën ngeen wooti 76 224 44 04 wala 76 726 84 84 Diaw Déco si Touba moo leen gunge ci lépp luy seen travaux ànd ak personnel bu disponible accueillant xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg moom Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides yàgg fi lool te ànd ak wér leen ñaanal màggalu jàmm